Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Alors, Fanta, dernière question bi nag mooy avant dernière question bi sax yaa sa diggante ak Cheikh Yérim Seck ñu koy wax dafa bari loolu ñu bëri nee nañ gellu Cheikh Yérim Seck nga tamit nag wanuñ fee ñëw nga jooy ba pare ree ba pare nag te du jibbiwaale ak lu di soxla waaw gi da yowaate passé dégg naa la bu yéen ko ci kaw rek alors leader la am Sénégal moom des fois moom day dégg tëll na damm na mën na bañ a nekk crime moo tamit parce que des fois ñu xam dara yokk ci leen alors ñu bëri dañuy wax du crime mën nga am Cheikh Yérim Seck mën nga am ku ko ëpp doole mën nga am ku ko ëpp daraja mérito nga ko jigéen nga mel nga ni nga war a mel Sénégal dañ naan nag yaag Cheikh Yérim Seck ñoo ngi koy nuyu bu baax moom tamit suñu confrère boobu journaliste bu mag bi xam ne suñu idole la suñu référence la wax dëgg neex yàlla ndax liggéey na ko Sénégal nee nañ da ngeen di génn yow ak Cheikh Yérim Seck est-ce que loolu lu am la yaa ngi ree nag ça veut dire nag ree bi am na lu may jox xaw ma nag ruus na Omar reetaan bi am na lu may jox non Fifi Fanta man làqatuwuma di ko saalu saalu bi génn na de non nëbbatuwuma xam nga lu tax man gaynde laa Fanta nga ne ma ni gaynde laa làqatuwuma nëbbatuwuma gis nga kiñ ma booleel Cheikh Yérim Seck barke alxuraan musuma ko teg bët ni nga toogee ni ma toog barke Seydina Muhammad musuma ko teg bët nii billaahi wallaahi xam nga fan laa koy gis ci télé bi te comme que man duma seetaan débat waaw ci télé bi laa koy gis barke alxuraan musuma ko gis musuma ko teg bët donc bi ñu waxee que man damay génn ak Cheikh Yérim Seck man dama ne attends dafa am beneen Fanta wala bu xew bu am ci diggante bi xam nga nit sax dinañ la tuumal dara ñu ne takk nga si wala laale nga si parce que looloo fi bari dëgg la te man dara jaraluma wàcc ci àdduna barke alxuraan bu dee teg naa ko bët yàlla bu ma fanaan mës naa koo gis yàlla bu ma fanaan bu dee maag moom sekk nañ dara wala yor naa sax numéro barke alxuraan yàlla bu ma fanaan li ma am yëpp yàlla na ruus tey bu fekkoon ne damay génn ak moom su ngeen ma ci laajee dama naan leen sama frère la sama nii la sama nii comme ni nit ñi di waxee dëgg la xam nga waaw dañuy génne nit naan ko sama frère la voilà sama papa la dëgg la suspense xam nga ni ko Sénégal la dañ fàtte yow mais loolu la tey bu ngeen ma laajoon kenn ndax damay génn ak moom nga ne sama papa la xale la non xam nga sama papa la ku baax la ci man mais man xaw ma Cheikh Yérim Seck waaw musuma koo gis barke alxuraan musuma gis Cheikh Yérim Seck xaw ma ko donc pourquoi ñu ne man may génn ak Cheikh Yérim Seck est-ce que yéene wuñ la ko tamit est-ce que tamit loolu mënuñ ko tëgg arrête mais ouais sénégalais la c'est un sénégalais oui sénégalaise lu war a mën a nekk ñaari sénégalais yu sëy la dara nekku ci mën nga ma ba pare da ngeen nuroo téye seen téye benn la mais yaa ngi koy seetaan ci télé bi xam ngeen Cheikh Yérim toof la non mais xam nga télé moom day mais Cheikh Yérim xam nga ne rafet na dama lay ma dugal jamais bul ma dugal jamais jëlu ko sama taas si lim bu weex bi gis nga ko wala gisoo ko bu weex la yor dama lay laaj yow seetaanoo ko si débat yi je savais pas xaw mu ci suuri Cheikh Yérim Seck gisoo ko mais Fanta seetaanoo ko affaire bi nga xool léegi yow wax léegi yow boo ko seetaanee lan la loolu nga xool lu ko mën a kii rek nga tëgg combat rek daal sa bopp wala sax rek sa bopp mais loolu rumeur la woon te leer na man de gëm naa la honnêtement gëm naa la donc Mollah Morgun mi nga xamante ni moo ci doon wax fan ngeen mujjee yéen ñaar est-ce que après woowaat na la jéggalu wala yow woowaat nga ko pour gën a leeral gën a seetal sa bopp est-ce que defaat nga loolu ci côté boobu duma ko woowaat xam nga tax duma ko woowaat parce que nit moom bu fekkee ni dangay yàq nit mu leer na la ne yow li ngay wax nii amul waaw nga ni soo génnee wax ne li nga wax amul day yàq sa crédibilité waaw kooku duma ko waat xam nga lu tax parce que dafay sacrifier nit ngir mën a avancer est-ce que comprendre bu baax li ma nit koo xamante ne ni yow leer na la ne li ngay wax dëgg dem nga ba xam ne li ngay wax nii
du dëgg. amoo benn preuve booy génne. tey kan lañ fi yore vidéo am wala ñu yore fi photo am. nit ki naan la génne ko tas ko. te génne ko te mu leer na la ne bu génnee say vidéo wala mu génne say photo yow yaa yàqu. loolu kan moo koy def. donc dañoo war a xam kuy wax dëgg. ak ku dul wax dëgg. aw ma moom benn problème. duma ko suivre. duma xool ci lan la nekk. parce que man boobu man ci dëgg laay dox. te man booy yàq doomi aadama waxuma la man nga yàq ma de mais booy yàq keneen. duma la suivre. ok duma xool ci lan nga nekk. est-ce que yaa ngi dégg. bu baax mais nit ñi comme li ma la wax. li ñu bëgg a gis la ñuy gis. effectivement. tey nit ki boo ko waxoon lii blanc la. mu bëgg a gis noir danaa ne du blanc noir la. dëgg la donc lan ngay prouver. amul. da ngay focus ci sa jëmm rek jeex na. focus ci sa jëmm te xam ne fii képp la ñuy waxal. tout à fait man maa gën a tuuti ci ñi ñuy waxal. yaa mujjee ñëw sax. voilà yaa mujjee ñëw. moom lañ mujjee waxal. donc lii benn lu ma waroon jaar la jaar naa si. d'une part métti na. beneen côté bi méttiwul. lu tax méttiwul. méttiwul parce que xam nga ki nga doon. dëgg la. sa yaay xam na ki nga doon. say famille ñëpp. ak ñi nga xam ne jege nañ la xam nañ ki nga doon. dëgg la donc du métti. xam nga tey bu fekkoon ne damay ci mbir càmbar di def du n'importe quoi. dañuy buñ ko waxee dañuy gëm. mën nañ am. effectivement dëgg la. effectivement. yaa ngi dégg mais xam nga bu nit génnee wax benn affaire ñu ne ko li nga wax amul. beneen bi li tax mu métti moo nekk que ñi la xamul la. dëgg la. tey ñi la xamul dégg turu Fanta bi. ci waa ji li mu wax ba waat ci alxuraan. ak alxuraan ni mu fooree ni mu màggee. dëgg la nga wax lu dul dëgg waat ci alxuraan dangay xam ne kii dara safu ko donc doo ko topp. doo ko topp parce que déjà moom ci société bi amu ci benn importance. amu ko ci. donc doo ko may opportunité bi ngay xamee da ngeen di ping pong. yaa ngi dégg. borom ñaari tur yi sax. arrêté nañ ay ping pong. yaa ma wax maa la wax yaa ma wax maa la wax jamais. te yéen ñaar ñëpp kaw la ngeen dëkk. bi ma xamee ne kaw la du dëkk yàggul. waaw kaw la nga dëkk. bi muy rab boobu bébé la wala may doog a judd. donc bu demee ba màgg moom ba nekk paa. nekk sa papa. nekk sa papa toogat man mii di wax ping pong yaa def nii yaa def ne de ay information yoo xamante ne nii dara amu si. li ma doon gën a neex. moo nekk mu xam ma dëgg. mais ki koy jox information yi dafa juum. dafa juum. xam nga tey mën nga am ku lay informer. di la indil ay sources yu wóor yu sûr yu leer. nga ne kii kat li muy wax dëgg la. mais ay Mame Fatou oto bu 100 millions lay dawal. Ford Fusion kañ lay jar 100 millions. jaaxal na ma. Mame Fatou dañ ko war a génne le 5. le 5 passé wul. foo ma fekk. sa kër. fii est-ce que adresse bi mu doon wax fii la. du fii de. du fii sori na. waaw du fii moom. yaa ngi dégg. te taxu xaju fi. mooy taawu yaayam tamay sama 3e doomu yaay. papaam boucher la tamal sama papa directeur Seras la. san. Tamba laa juddu yaroo Kaolack ndax dañ ko doon affecté. da ngay gis li mu cumulé noonu ci information yu bon. ci la waree xam ne daa am lu raax ci suuf. mais man kenn mënu ma déstabiliser leen ma mën a déstabiliser de. allo sa yaay feebar na. ndeysaan. sa yaay lekkut sa yaay naan loolu doo ma mën a déstabiliser. mais ay wax nii. non mais. nekkoo ci. nekkuma ci. déedéet. nekkuma ci. te su ma ko defoon damay génn assumé ne maa tey yoonu kenn nekku ci sama vie la. yoonu kan ci am nga droit génn ku la neex. voilà am naa droit génn ku ma neex. yow la sa vie la am naa droit def lu ma neex yoonu kenn nekku ci. en fait tardé mënut weesu ngay lijjanti doomu aadama. di xool ci lan la nekk. di xool kan lay génnal. di xool lan lay def en fait loolu boo ko focusoon ci sa bopp xëy na moom occupation bi mu am ba du lijjanti keneen. yow di nga ko am. dëgg la. mais lii yëpp nag. jàngat nga ci am. kese te mënul la déstabiliser yaa ngi avancé. non jamais. waaw lii daf maa gën a yokk. dafa li waa ji nag avancé. dafay gën a waaw te yaa ngi avancé. avancé bu baax. samay sold out mi ngi mel ni macha allah. macha allah. ça a été un grand plaisir Fanta kontaan nañ bu baax ci dalal bu ñu la dalal. ñu desee woon ci waxtu jeex na en tout cas dafa ma commencé waat damaa bàyyi woon diaspora ñëwaat sama ñëwaat bi moom émission bi moomu ci gën a neex parce que dama toog ak doomu Saloum. et que nit ki boo ko xamee lu baax wax ko nit ku baax nga nit ku oyof nga nit ku disponible nga nit bu joignable nga
wax dëgg neex yàlla tolloo fi ngande woo fi ngande bu war a tax nag nga war a yaatu waaye aussi suñu borom dimbali na la jox na la cër te cër bi mooy responsabilité bi nga xam ne am nga ko bëgg a dimbali sa yaay dimbali sa waa kër ku nekk nga xool ci lan nga ko mën a casé yàlla na la yàlla defal jàmm wante ñu bala nga tàggatoo ci lan nga bëgg a wax après nga tàggatoo waale une bonne fois pour toutes. bon lenn li ma bëggoon wax moo nekk que sénégalais yi nañu bàyyi xale jigéen yi nga xam ne ñi ngi demal seen bopp. Fifita pourquoi jigéen warut yore xaalisam. waaw lu tax jigéen. waaw warul dawal oto. dëgg la. lu tax jigéen. warul mën a yor boppam. mais pourquoi Sénégal jigéen boo xam ne mi ngi defal boppam xaarul daray góor. ñu ne day cagatu. dëgg la. lu tax loolu. te ñi koy wax la plupart ñu ma jégal ci kàddu yi mais c'est des ratés. parce que raté mënta weesu yow nga xëy ku jigéen gi ngay waxal. mi ngi jéem a defal boppam xaarul daray góor képp ku ne Fanta maa koy fayal ay butigam wala maa ko jox oto bi muy dawal wala maa ko jox moom li muy def ci boppam na génn wax. dañoo war a xam ne dañoo toll jamono joo xamante ne nii jigéen ñi ñoo demal seen bopp xaaruñu daray góor. Serigne Touba du dara nag lu leer ngay wax lu leer. xaaruñu daray góor. donc lu tax ku ko def rek ñu ne waa voilà. am na ponkal bu mag bu nekk ci ginnaawam am na ponkal bu nekk ci ginnaawam. waa nii rek dañuy def di mbubboo seen boutique yi. bi ñuy jóg di yéeg ci clando yi di yéeg ci car rapide yi bus yi di jàll nii Colobane Centenaire di ko jaabante pour am lan 3000 francs bi nga xam ne ñu ngi koy denc. boobu ñoom ñu ngi ñaan seen yaay yi 100 francs na xale góor yi arrêté ak yenn xale jigéen yi en fait. focus leen ci seen vie focus leen ci seen àdduna di xool loo xamante ne nii moo leen di avancé loo jamono ji tollatuñ foo xamante ne nii dangay toog di wax ci nit xam nga fan la toll foo xamante ne dangay jóg takk sa ndigg liggéey bañ a xaar daray góor fii góor goo fi xaar bu ëllëgee dalay yeb. lu tax mu lay yeb bu dee poosam mais nga yàqu. dëgg la. xale jigéen dañoo am fulla fayda personnalité dignité mënta weesu nga yor sa pakkuus dafa jaay sa benn màdd. nga yor sa pakkuus dafa jaay sa lan friperie nga yor sa pakkuus dafa jaay sa lan benn daal boo duggee ci TikTok bi ay xale jigéen yu jaay gis nga fi gis dëgg la damay toog 1 heure bu ma xoolee damay gis xale jigéen di jaay direct ku ci nekk yor sa benn affaire di jaay. bëgg loo am rek damay kontaan xam nga tax parce que mënoon nañu toog di xaar góor gu ñu mbaraan. dëgg la tollatuñ ci jamono jooju fii ku fi bëgg loo xamante ne nii danga koy jox sa yaay. lu lew loo xamante ne nii sa bopp nga koy def ci lu lew da ngay liggéey. dëgg la fii kenn xaaratu fi góor. te série yi li ñuy wax nii non ñoom ñëpp ñuy joué ci série yi patati patata. du ma raxas ñëpp de mais am na ay exception. dëgg la série defuma ni ma mel. série mayu ma xaalis. aw ma dara nag tous yoruma ko. gis nga ma yoruma dara. yaa ngi sant. mais damay sant yàlla di suturlu. moo ngi barkeel. te mi ngi barkeel. bàyyi leen ñi ngeen di yàq ñoo xamante ne nii ñi ngi ci seen yoon. di jéem a entreprendre. arrêté leen loolu. arrêté leen loolu. fii nekkatuñ jamono joo xamante ne nii góor a lay jox. déedéet yow yaay liggéey jox sa yaay. waaw liggéey jox say rakk liggéey jox say mag. nekkatuñ ci jamono jooju. bu la góor joxee bu nekk bénéfice. voilà dëgg la te femme yàq femme moo fi nekk. da ngay gis benn affaire boo xam te nii xale jigéen au lieu que ñu dimbalante ci seen biir ñoom ñooy yàqante ci seen biir. lu wër ngay wax. lu ko fi jaar. Fifita li nga war a am danga koy am de. barke Serigne Touba lu wër ngay wax. li nga war a am nii. danga koy am mënuma si dara. déedéet ma nekk ci commentaire yi yàq la mënu ci dara. déedéet. ma toog fenn yàq la mënu si dara li nga war a am yàlla bind na ko bu yàgg. dëgg la. mais nag c'est normal parce que oto bi ci kanam dañuy. dañuy corné bi ci ginnaaw kenn soxla ko. déedéet. ay fàtte waay ay boobu noonu wax te début bi def ma dem mënu ma wax. man mënu ma wax. waaw man mënu ma wax. Fifita li nga wax mënu ma wax. man mënu ma wax. yow bu ñu wax lu baax na bu ñu wax. non non Fifi moom moo ma coaché c'est sûr que Fifi moo ma coaché. lay wax say client yi nga xamante ni dañoo fidèle ci yow ñoom ñoo lay indi laat yeneen client di la defal bu publicité de bouche à oreille. ndax qualité yi ngay jaay ba pare prix bu baax nga koy jaayee bokkoo ci ñi nga xamante ni dañuy wër 100% bénéfice yow yaa ngi koy teg ci ni ko charia waxee lu tuuti ngay am mu barkeel. lay wax ñooñu et puis ñu tàggatoo. alors kontaan naa ci ñoom bu baax na. parce que surtout tey su ma demee ba yor dara loo xamante ne ni maa ngi koy suturloo. samay client ñoo tax. tout à fait. parce que defuma fi pub bu extra boo xamante ne nii war na tax samay bagage di dem. ah si baal ma de yaa ngi def pub bu extra de ndax boo solee sa lii
tourné wane ginnaaw nii delluwaat wanewaat ginnaaw te yéen seen gars yi seetlu naa ko da ngeen di sol loo xam ne da ngeen di défilé mel ni kii waale noonu damay wax de. non mais défilé rek dañ wala noonu ngeen di jaayee affaire yi pour bu gaaw a jël. booy wane kanam. waaw foog nga dox. waaw def benn déplacement. la waaw. tourné rotation bi daal di delluwaat ginnaaw. waaye Samba waxtu loolu. loolu doogu lañ leen di defal pour mën a jaay. waaw donc ñoom ñoo ci jàpp. parce que mënoon nañ jënd ci keneen. tout à fait. mënoon nañ jënd ci ñeneen. ndax defuñu ko. donc ñoom boo xamante ne nii dañuy toog ci kenn ne ko Fanta. moo may jaay. tout à fait jëlal kontagam. aw ma leen lu ma leen di wax lu dul di remercier bu fekkoon ne am na moo bu ko gën a ngande. dama leen koy wax. ndax yéen a jàpp ci combat bi. yéen a tax rumeur yi am nag. yoo tax boo tëddee nga nelaw. yéen a tax su ma tëddee nelaw. merci beaucoup Fanta ça a été un grand plaisir xam naa dinañ toogaat ak yow ci yeneen jotaay bëgg nañ bu baax a baax ci dalal bu ñu dalal jus bi neex na ndox bi sedd na lekk yi bari na yal na la yàlla defal jàmm defal la salaam ñu xaaraat Fanta ci yeneen série incha allah. incha allah jërëjëf incha allah kontaan naa merci. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.